vidéo yi nga xamante ni mi ngi circuler ci internet bi ñi naan Lac de Guiers moo def ñi naan deful ñu xëy rek gis vidéo yi di circuler ci réseaux sociaux yi. mooy jamono bi ko booy di jox xaalis bi maanaam pour wàllu tukki bi. waaw xam nga Lac de Guiers ñi ko doon jox xaalis tamit ñu yabaate lañ. Lac de Guiers yéeg ding nga ko xamee ak yanu ay weñ ak bëre. futteeku def yaramu neen. boo demee solo Lac de Guiers costume ba wutal ko ab saagu diplomate ba jël xaalis ne ko def si yaa tooñ sa bopp. Lac de Guiers kañ lañ ko fal ambassadeur ban ambassade lañ ko jox fii ba mu naan day yóbbuwaate xanaa am loo Lac de Guiers foofu ñu ko doon filmer nelam bu rëy yaa ngi dégg bu doon man maa fa toog man xoola fa laay poqatee xaalis bi delloo ko booy déggoo ma de salaatu fatih barki Seexu Tijaani barki Baay Ñas gis nga fi ma toog noonu di gis démb ñuy wane image bi muy kii su ma fa toogoon man xaalis bi laay poqar ci nangu joxe ba pare ma wala dara Lac de Guiers tey jii maa ngi gërëm Bécaye Mbaye bu baax Bécaye ku am kóllëre la Bécaye day répété benn baat te baat boobu ba tey gars yi bàyyi wuñ si xel chaque jour nee na Mama Ba moo jàpp ci loxo Lac de Guiers dénk ko kuy dénkaane dénkal Bécaye am na ñu xam ni seen bàyyi bi ñuy dee ki ñu leen dénkoon bana leen bu yàgg jàppatu leen sax yëgul ne sax ñu ngi leen dénk mais imaginel nit dénk la nit nga téye ko ba mu dégg daali nga téye ko ba mu am problème nga toogaat ci problème bi wan ko ni maay sa baay loolu la Bécaye Mbaye def Bécaye yàlla na gudd fan comprendre ngi ni la est-ce que xam nga Bécaye bi muy commencé Bantamba man daanaa ñëw Bantamba man maa nekkoon booy boobu daan sol garambu bi di wax aatu réerul man maay aatu man nii maay aatu man yàgg naa dem foofu Bantamba mais dama lay wax ne la Mama Ba bi jël Lac de Guiers teg ko si loxo Bécaye Mbaye Mama Ba dañ nekkoon écurie Waalo sam papa man gis ko xam ne day yóbbuwaate mu fayal ci sama mag bu góor man Mama tamit jël xaalisam jox waa ji dem ba affaire bi cóol Mama Ba si boppam ak goreem ak njàmbaareem moom Mama Ba yàlla na ko yàlla yërëm dafa ñëw si sam papa ne ko waxal kooku ne ko baal naa ko xaalis bi ngir yow mi ñu boole. Lac de Guiers bu amoon lecture Mama Ba du dal ci lii ba pare Lac de Guiers xoola boo doful loo gis leer na la Lac de Guiers buy bëree ñëpp bëgg mu daanu est-ce que ñëpp bëgg mu daanu bi warul woon nekk ci boppam ba mu bañ a dugg ci yii ko xam ne booy bëree nga daanu rek lañ bëgg koy bëreel Lac de Guiers ku muy bëreel moo lay dóor ba nga bëgg a dee gaa yi na bëriwul ku dàq Lac de Guiers mu daw da nga koo mas a gis moo lay dàq moo lay duma da lay dóor ba ngay nàcc ñu naan kii bëriwul. kon da nga gis ni làmb ji Lac de Guiers waa làmb ñoo ko log nii ñoo ko log ñoom ñi ko log ñoo koy logganti. parce que ñoo ko log mooy maanaam cela veut dire. ci gémmiñu waa làmb la nekk. ñoo ko tegoon fii lañ tegoon Lac de Guiers si loxo ñu jékki-jékki teg ko seen tuñ ñu jékki-jékki ñu dugal ko seen biir lekk ko. comprendre ngi li ma ñoom fi ñu ko lekk lañ koy logganti parce que Lac de Guiers mbër la boo xam ne kenn gënu koo doon mbër kenn gën dàq koo bëre Lac de Guiers mais nit ki su fekkante ne da nga ne du bëre fekk ko si li muy bëre nga daan ko ci xanaa am loolu Lac de Guiers bu doon bëreeg Balla Gaye daan na ko Balla Gaye dala daan fekk ci li ngay def yow mu fekk la foofu enchaîné lu duma la daan la ci gisoo Modou Lo fi mu taxaw la ko Balla Gaye di fekk na ko ayca li ngay bañ laa lay def mais kan moo ko mën a def Lac de Guiers kenn mënu ko def waa làmb yëpp taxaw ni du bëree combat am neexul di wax ba promoteur yi tëggatuñ combat am di wax ba nga xam ne nii sa waay booy boo tëggee làmbam amateur yi duñu dugg mais yow yaa ko lekk Lac de Guiers moo yay wër di triande oui Lac de Guiers deseetul làmb triande la dese bu triande xoolal Lac fu mu dool nii damay wax état ñu signeel ko triande devis ku mu triande perte nga parce que li mu nekkoon di liggéey moom ay nit ñoo fex wax ba génnee ko ci du bëre joo xam ne comme jàpp dalay noq ba ngay naaj boo ñibbee doo reer moom mu reer ñu ne bëriwul mais man kii kañ lay bëre xanaa malaaka lañ bëgg mu bëreeg moom dalay dàq du arrière du def dara gis nga booy bii Lac de Guiers xam nga lan la manqué ay conseillers Lac de Guiers ne ko mu ut ay conseils yu ko wër ba pare ñoom dañuy wax Père Diaw père mais defuñu ko père ci tur lañ ko def parce que gis nga Père Diaw soo ko dégloo dara jëy rasulullahi doo dugg ci musiba
soxlawul ko xam ne mag mu xam ne day ànd ak yow Père Diaw soxlawul sa xaalis soxlawul dara sa réussir la kii ba pare man lu ma si jaaxal Père Diaw ku ñëw mu ànd ak yow boo déggee daal di war ko moo tax boo ko waree gis ko xoola làmb yu njëkk ya man nettali la dara mbër yu njëkk ya man mii xamoon naa si mbër boo xam ni xoola danaan ñëw suñ kër sam papa lu mu ko wax mu def danaan ko sangu jil mu sangu ji toogal mu toog mu ne ko damaa bëgg a dem fii mu ne ko demoo mu toog mbër noonu lay demee mbër munoo dem te du am ay mag yu la encadré di waxtaan ak yow di la conseiller Lac de Guiers na dem ci conseil ñu conseiller ko vidéo yi feeñ vidéo yi kii xarit bi tamit ku gore la parce que dafa ne ko waxal sama tur pour yow nga bañ cee am dara yaa ngi dégg salaam xaw ma ku gore la mais ki doon leeral noonu Ahmed Cissé kooku Lac de Guiers a ko gën Lac de Guiers moo gën te xoola moo gën Ahmed Cissé fuuf Ahmed Cissé du nit ku baax nit ku bon la yaa ngi dégg waaw. avant ñoo ñëw ci Ahmed Cissé dañoo gis ni problème bi mu amee lépp dañ ko xëppoon Abdou Salam moomu parce que dañ ne woon moom moo encaissé booy yi ba pare lépp mu jiiñ ko Lac de Guiers mais dañu gis ni vidéo yi bi mu génnee démb Abdou Salam dafa set wecc parce que Lac de Guiers ci biir vidéo yi sax da ngay gis ni day wane kanamam ne maa ngi nii maa encaissé 3 millions ñoo ma deseel nangam loolu nag dafa nekk lu leer quoi mu nekk lu leer naa ñu ça veut dire que vidéo yi dafa ñëw seetal Abdou Salam comme loolu lan nga ciy wax quoi par rapport ak ni nga xamante ni lépp Abdou Salam lañ ko tegoon ci ndoddam. waaw xam nga Lac de Guiers ñi ko toppoon di ci làmb banaan bëriwul ak nangam ñoo ko toppaat ci problème bi parce que ñoo wëlbati ko waat jaxase ko waat ak Abdou Salam ñoom fu ñu mën a toll nañ jël problème bi yan ko Lac de Guiers xam nga secret biir nekk ku ko indi ci penc yaay fenkat bi Abdou Salam mi ko nangul Lac de Guiers ci nëbbu ayibu Lac de Guiers yaa ngi dégg bu ñu bàyyi woon noonu mu sedd te ku koy dimbali gis nga Lac de Guiers ku koy dimbali doo xool ci li mu def ak li mu defut def na erreur ba pare nañ bàyyi erreur yi fee te ku ko mën a dimbali nga dimbali ko Abdou Salam laak du Abdou Salam ak Lac de Guiers laak du Lac de Guiers ku lu waay am mën ko cee def ngir yàlla ak yonent bi yaa wéy li def ko ci su nañ fay booy parce que booy itam ay jàmbur lañ ku ko bëgg a dimbali na ko non nañ fay booy yi parce que Lac de Guiers dafa juum daal parce que boo demee ñu lay fans ba mu yàgg sa fans nga xam ne ni ñu lay bëggee boo bëree ñu ñëw nga dem ba say fans bëgg ñu tëj la ñoom dañoo gédd cadre làmb dem ba ñoom bëggatuñu sax xam nga ñoom Lac de Guiers bëre ba ñu ñëw lañ daan bëgg ñu dem ba Lac de Guiers ñu ku leen wan Lac de Guiers bañ tëj ko Lac de Guiers du ambassade Lac de Guiers mii man c'est que li ma mere xam naa après buñ ko fayalee ba mu génn laa koy wax parce que 59 millions mais Lac de Guiers xanaa bis bu nekk nag la doon dunde mais tam bi muy bëree li mu encaissé sa xaalis ci ay xaalisu làmb ëpp na 59 millions ndax daawul woon investir ci boppam pour mën a fay xaalisu boppam wala da nga d'accord ni dañ ko war a ketal pour mu fay xaalis bi parce que Lac de Guiers encaissé na ay millions yu bari si làmb. non mais xaalisu làmb dee ko dégg rek wax dëgg yàlla loolu moom jaaxal na ma parce que mbër dañ ngay fay ay millions chaque jour mi ngi soxla ndimbal gisoo ñoom saa buñ toogee ñi ngi naan diw nañ ma ñëw jàppale na ma ñëw jàppale te ay millions lañ leen di fay man affaire bi jaaxal na ma de nañ ma jàppale rek ngay dégg booy diw boo gis père diw lay gërëm yaa ngi dégg maa ngi gërëm père gu dul jeex wax dëgg yàlla loolu moom jaaxal na ma ci liñ leen di fay daal man lu ma si jaaxal mooy musuma gégg benn mbër mu daan ni jarul kenn di ñëw naa dagg billet yi amul nañ ma jàppale rek ngay dégg lis bañ nañ ko ba bigu Sénégal gi ñoo ko jeexal bu ñu signature amee gisoo big day manqué parce que dañuy bind turu nit ñi dañuy bind ba big yi jeex dem bëgg koo liir ca télé ba moo tax signature yi daan dem fajar CNG loolu la nand ni léegi nay yem minuit ñu wàññi mbind mi wax dëgg yàlla loolu la Modou Mbaye mi gisoo ko liir bu gaaw la leen a liiral bu dul liir bu gaaw boo leen liiree mën nga faa fajar seen ñi ñuy bind pour ñu dimbale leen rek mën nga cee fanaan mun naa doon émission bi xam nga mais daal en tout cas li may mën a wax te wax ko Lac de Guiers def na erreur ku koy jàppale nga jàppale ko Lac de Guiers daal wane na ni moom mooy Lac de Guiers parce que Lac de Guiers ndox mu yaatu la wax dëgg yàlla ay millions dugg na ci biir mu seeyal ko jeex na